أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وفضله وعونه تتم الصالحات من النيات والأقوال والأعمال والحمد لله القائل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين والحمد لله القائل في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd ci lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi nag sunu wayjur di kilifa dëkk bi ñu nekk ji Njankodde ñaan Mbaay Maodo ñaane di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu gën a yokk ak wéram gën koo yàggal suñu kanam waaye di ci toog suñu wayjur Baay Moor imaam waaye di ci teg mbooleem ñi nga xam ne si ñoo yewoo ci dëkk bi di ci jiital suñu mag xaddam ñaan ak i rakkam ñépp rek di sant yàlla bu baax a baax ci bis bu màgg bi bis bu tedd bi di bis boo xam ne si histoire la fii di ubbi teg juma ci dëkk bii nga xam ne si dëkkub diine la waaye dëkkub jaamu yàlla la ndax ñi ko dëkke ak ña ko mas a dëkke ñépp ci loolu rekk lañ leen xam muy jàng ak jàngale ak bay ak jaamu yàlla kon nag buñ fi taxawalee lii di juma ñu ne tey lañ ko ubbee loolu mbégte la waaye teg ak cant yàlla la waaye di gannaaw bu ñu sante yàlla duñu fàtte sant mbokk yi nga xam ne si ñoom la yàlla jaarale liggéey bi ci seen loxo xëy na ñi ngi ci yoon wi ak seeguñ Abu Idris al Njaaburi góoram boobu ñi ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu fay ko yiw te itam lii mu def yàlla def lépp ci misaanu xasanaat ak ña nga xam ne si ñoom la seqal liggéey bi ñëpp incha allah kàddu yooyu danañ ci ñëwaat bu ñu agsee ñoom comme niñ ko xamee nag comme xëy na julli gi agsee gut te waxtu waa ngi dem ngir bañ koo sànk
ci ay neen ñu fàttalente yenn ay tomb yoo xam ne si yu aju ci diine ji la rawatina lu aju ci néegu yàlla sunu borom bi di jàkka yan taxawaay wala ban importance moom la jàkka am waaye yan rôle moom la jàkka di jouer ci société bi waaye ñun lan mooy suñu warteef ci jàkka ndax jàkka kat du lu ñuy tabax nii rek di ko ziyaar wala ñu koy photo wala ñu koy barkeeloo déedéet daa am lu ñu ca war ñu war koo def incha allah loolu bu ñu ko waxtu yu mayee danañ ko leeral ci waxtaan wi ñu nar a seq ak yéen jàkka nag mooy loo xam ne si mësta dañ ci dundub société l'islam nekk shi'ar di symbole ci l'islam di symbole ci l'islam bu ñu nee symbole ci l'islam dëkk boo jub seen fa jàkka gis sooroor ba kooku kenn du werante naan dëkk bi ay jullit lañ wala duñ ay jullit loolu moom amatul luñ ciy sikki sàkk ndax symbole la boo xam ne si l'islam rek moo ko am xëy na yeneen diine yi jiitu woon am nañ ay yuñ daan tudde ay seen jaamuwaay lu mel ne kanisa ak église ba yu mel noonu waaye nii jàkka mel nga xam ne foo ko gis da ngay xam ne lii jàkka la loolu ci jagleelu lislaam la jàkkaati moo nekkoon école bi nga xam ne si moo njëkk ci lislaam école bi njëkk bi nga xam ne si ci la sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmaina ñoom ñépp génne jàkka la waaye nekkul woon ay université wala ay lycée wala ay école yu ñu daan tabax kon mooy école bi njëkk bi nga xam ne si ci la ñi nga xam ne si ñoo jàngal nit ñi diine ba tey képp kuy jëfandikoo diine di julli wala ngay woor wala ngay natt asaka wala ngay def lépp lu aju ci diine ñooñi mooy ñi nga xam ne si ñooy promotion bi njëkk a génn ci jàngalekat bu mag ba te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu fan lañ doon jànge mooy ci jàkka kon jàkka mësta dañ di jouer rôle bu mag ci société bi ci mboolem majaalaat yépp ci côté xam-xam ci côté woote jëm ci yàlla waaye ba ci côté justice muy àtte ci jàkka lañ ko daan defee waaw ci jàkka lañ ko daan defee kon jàkka ab rôlam bokk na ci muy risaala boobu muy message bi nga xam ne si moom la daan envoyé waaye mësta nekk moom jàkka ci jamono jooja di barabu julli dong nekkul woon loo xam ne si dañ daan julli rek bu nu paree daal di tëj ba weneen waxtu ñëwaat waaye jàkka ëppoon na loolu dafa nekkoon barab boo xam ne si mboolem jullit yépp mooy seenub dajalookaay waaye nekkoon benn markaz boo xam ne si fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan yabale armée yi bu ñu daan dem ci xare yi ci jàkka ji lañ ko daan taxawale ci jàkka ji la ñuy joxe drapeau bi ki nga xam ne si maanaam moo koy gàddu ci jàkka ji lañ leen daan joxe ay conseil ci jàkka ji lañ leen daan yabe ci misaal kon tomb bi ci njëkk mooy ahamiyatul masjid waaw leeral importance bi jàkka am waaw jàkka comme niñ ko waxee ci lislaam dafa am daraja bu kawe waaye am li ñuy wax ak qudsiya muy ak sell goo xam ne si wuute naag yeneen néeg ndax boo duggee ci biir jàkk da nga xam ne ci jàkk nga nekk par rapport ak boo duggoon ci ab néeg wala kër goo xam ne si dañ koo tabax ba mu egg karle ko ba mu egg dana wuuteeg boo duggee ci jàkk kon dafa am qudsiya ak cell goo xam ne si yàlla moo ko defal mu wuuteeg yeneen barab yépp ba ci njëkk mooy jàkk mooy pàkk bi gën ci kaw suuf pàkk bi gën ci kaw suuf waaye pàkk bi gënal yàlla ci kaw suuf jëlee na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabbul bilaadi ilallaahi masajiduha waaye wa abgadul bilaadi ilallaahi aswaaquha barab bi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkkaam yi barab bi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkkaam yi waaye barab bi nga xam ne si moom la yàlla gën a bañ buñ ko mënee wax noonu nee na mooy marsaya
waaye Nawawi rahimahullah di borom xam-xam bu mag ba muy fiiri xadis boobu dane li tax mooy jàkka mooy buyuutu taaat mooy kër yi nga xam ne si ci la ñuy jaamoo yàlla te itam mooy fondement bi moom ci ak ragal yàlla rek lañ ko tabaxe la masjidun ussisa ala taqwa waaw jàkka joo xam dañ koo tabaxe ci ak ragal yàlla te itam jàkka mooy barab bi nga xam ne si mooy barab bi yàlla di wàccee yërmaande bu dee marché nag dañuy wax ne loolu mooy safaan ba ndax moom coow la ma nga fa jaxasoo gaa nga fa léeg-léeg nit ñi di jëflante ci jëflante boo xam ne si dana xaw a wuuteeg na ko lislaam bëgge te bu dee ci jàkka nag da ngay gis ne sax nit ki bu nekkee ca marché ba julli jot bu duggee ci jàkka ja weneen melokaan lay nekke kon barab booba wuute nag muy barab boobee ñuy wax marché waaye ñaareel bokk na ci importance jàkka mooy yàlla ci boppam moo jël jàkka askanale ko ci boppam moomale ko boppam ngir lan ngir mbiram mu màgg war a màggal mbiram yàlla wax nañu wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada jàkk yépp yàllaa ko moom kon nag bu leen fa woo keneen ku dul moom waaye bu leen fa jaamu keneen ku dul moom rek waaw xam nga ne yàlla moom lépp yàlla moom lépp lu kaw suuf moo ko moom ndax lépp lu fi nekk moo ko bind moo ko defar ka defar loolu yàllaa ko bind kon lépp ci kaw suuf moo ko moom kon nag bu fekkee dafa jël jàkka nag ne jàkka nag maa ko moom loola day tegtale loola lu màgg la loolaatim lu rëy la waaw ndax nit doomu aadama rek sa bagage yi nga moom ci kër gi boo jékki-jékki woon jagleel ne diw lii de maa ko moom wala nga ne diw mii de maa ko jur te fekk yaa jur sa doom yépp loola xëy na day tegtale kooku ak màggam ak foo ko teg kon yàlla bu nee wa anna al masajida lillah loolu Sinqiiti rahimahullah nee na baatub lillaahi googu idaafatu tashrif la wa takrim maanaam ak laafal la ci boppam goo xam ne si ak teraanga la akuk teral waaw moo tax sax ci jàkka muy fuqahaa yi wax ne mbirum àdduna kenn du ko jàppe maanaam kenn du ko jàppe alal joo xam ne si kenn da ko moom di ko jaay wala nga koy commercer waaw jàkka mooy loo xam bu ñu ko xasee ba tabax ñépp ko moom jullit yépp ko moom kenn sañatu koo jaay kenn sañatu la na jàkka ji kat maa ko fi tabaxoon léegi dama koy jaay nangam laa koy jaay nit jënd ko déedéet loolu kenn sañatu ko moo tax day bokk ci yi nga xam ne si dañuy tere ku koy jaay waaw ba ci toppaat sharia digle maanaam ñu tabax ko mooy jàkka comme nii ñu tabaxe jàkk ji waaye yëkkati mbiram mooy nga xam ne dañ koy fonk lool ba nga xam ne si moom la ñuy gën a fonk ca néeg yiñ dëkke loolu ku ñëw ci jàkka ji yaakaar naa dana feeñ da nga gis ne mel na ne fii ne nii ci dëkk bi jàkka ji moo fi gën a rafet ndax nii ñu ko defee nii néeg bu mel nii amut ci dëkk bi kon loolu day tegtale ne ñoom ñi doon tabax jàkka ji ak waa dëkk bi fonk nañ yëf yi fonk nañ ko lool jox nañ ko dayoo ba gën koo rafetal ñoom néeg yi ñuy yewwoo waaw jëlee nañ ci Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man bana masjidan lillahi taala yabtagi bihi wajha llahi bana allahu lahu baytan fil janna képp koo xam ne si da ngaa tabax jàkka ngir yàlla gis nga ngir yàlla kon tabaxewoo ko ngir puukarewu waaye tabaxoo ko tim ngir ne diw ñoom am nañ ko ñun dañ ko war a am wala tabaxoo ko ngir tim ne sooror ba ku jub dëkk ba séen ko waaye da nga koo tabax ngir yàlla ngir na barab la boo xam dañ koy jaamoo yàlla te nit ña fa dëkk soxla nañ ko yabtaqi bihi wajha Allah la wax di ca sàkku ngërëmal yàlla nee na képp ku def loolu lay banallaahu lahu baytan fil janna yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana waaw loolu nag lu rëy la ndax président de la république rek bu la waxoon ne dinaa la tabaxal kër fa Ndakaaru yaakaar naa kenn ku ne da nga imaginer kër googu nan la war a mel ndax kala ko wax da ngay jàpp ne mën na ko yàlla mi nga xam ne si nag moo bind président bind leneen lul président bu ne ku tabaxal jàkka ngir yàlla dañu ko tabaxal kër waaye fan lañ ko tabaxal ca àjjana nga xam ne loolu kon lu rëy la kon képp ku koy def na nga koy def ngir yàlla beneen xadis sax dafa wax ne képp ku tabax jàkka ak lum tuut doonte la maanaam doonte la tàggum pérentaan la picc mu ñuy wax pérentaan
nga xam ne picc mu ndaw lay doon boo ko jubee mu daw taxaw fële boo ko jubaatee mu daw taxaw fële tàgg muy tàgg mu tuuti donte la jàkka ja nga def daa toll ne tàggum pérantaan moom bu ëllëgee yàlla tabaxal la kër ci àjjana xam nga loolu lu ko gën a neex kon bu kenn xeeb la ngay tolloog ci jàkk moo tax alhamdulilah dëkk boo dem da nga fekk ñu def jàkka jañ tollool léeg-léeg nga gis ku def jàkkay sàkket def fii kat maanaam lii la ci lislaam wax imaam ba lii la wax tey loolu lépp ñu koy bàyyi xel kon ñi ngi yem foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh illa allahu wahdahu la sharika lah rabbu samadul wahid wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ba'athahu fil ummiyina rasula wa ja'alahu linnabiyina maqbula wa bima wa'ada min thawabil muti'ina kafila sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila wa sallama tasliman shamilan amima ayyuha nnas usikum bi taqwallahi alazim alladhi albasakum alriyash wa asbagha alaykum alma'ash qala ta'ala wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah wa ma qabaltum dhalika illa bil ma'asi alhawalik atabnuuna maa laa taskunuun wa tajmacuuna maa laa taakuluun wa takaathartum xatta zurtum almaqaabir wa tacaamaytum kama tasaamamtum an alcibari walzawaajir hal wacadakum allahu fi haza addaari bilxuluud fa nasiitum alyawma almashhuud fa kayfa alxaalu ida nazala dayfu almuttaax wa maa lahu qirran ila alarwaax allah cibaadallah واعلموا أنه ليس لهذا الجلد الرقيق صبر على الحريق انظروا إلى جزعكم من الشوكة ورمضاء سبحان من له ولا عليه القضاء وأنتم أبناء السبيل فأوذيتم كل يوم برحيل فاطلبوا غير الساد التقوى والسداد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا mbokki jullit yi ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di dénk ragal yàlla di ko dénk suñu bopp yàlla moomu nga xam ne moo ñu wërsëgale moo ñu xéewale koddaay yi nga xam ne moom la ñuy koddoo moom la ñuy sàngoo muy yére yi niki noonu itam moo sotti ci ñun ay xéewalam te moom la ñuy dunde comme ni mu ko waxee ci alquranul karim ne wa asbaxa aleykum ni'amahu zahiratan wa batina yàlla moo sotti ci seen kaw ay xéewalam yu feeñ yi ak yu nëbbu yi te nee na xéewal yooyu nga xam ne moom la ñu yàlla jox xéewal yooyu day la ca waroon mooy ñu def ko moyen pour jaamu yàlla waaye nee na day xéewal yooyu ñun dañ koo jël di ko moye yàlla mooy goo xam ne si suñu alkene sax da caa nekk mu ne ndax da ngeen fii nekk rek ci àdduna di tabax loo xam ne si mun leen koo dëkke benn nit boo xam ne si moom kese la ak doomam wala ñaari doomam ak benn soxnaam tabax ay étage te benn néeg rek wala ñetti néeg la ciy mën a jëfandikoo mu ndax loolu moo leen indi woon ci àdduna mu ndox rek da ngeen di nekk ci àdduna bii di dajale loo xam ne si kenn ci yéen mënu koo lekk wóor na leen ne ba fu ngeen di sàngoo suuf mun leen koo lekk moo ndax da ngeen di nekk ci àdduna bii rek kenn ku nekk di wax ne maa ëppale sama moroom maa ko gën a rafet la kër maa ko gën a rafet la oto maa ko gën a rafet la nangam loolu day bokkul ak woon li ñu indi woon ci àdduna nee na ci loolu rek la ñuy nekk ba xëy dugg ci bàmmeel yi nee na ñu nekk fi di gumbalu di tëx-tëxlu suñ ñu dee won yàlla duñ ko nangoo gis suñ ñu dee wax yàlla sax duñ ko nangoo dégg suñ ñu doon waar ci yàlla dañuy tëx-tëxlu duñ ko nangoo dégg mu ne ndax da ngeen a am garantie bu jóge ci yàlla ne àdduna bii da ngeen fii sax dootu leen fi jóge mukk déedéet ndax garantie boobu ngeen jàpp ne da ngeen ko am moo leen fàttaloo bis bi nga xam ne moo leen di xaar te mooy bis pénc mu ne kon naka la ñuy def kenn ku nekk ci ñun am na benn gan bu la war a gane si gan googule su ñëwee nan ngay def te gan googule kat amul lenn luñ ko mën a ganalee lu dul
suñu ruu yi lañ koy jébbal bis bu ñëwee. kon nag gan googu kenn ku nekk war na ko préparer, war na ko waajal te xam ne dana ko gane si, te bu ñëwee soxlawul naan guñ koy jox, soxlawul lekk guñ koy jox, lenn rek la soxla mooy sa ruu googu le. nee na gan googu le nga xam ne mooy tàqalee diggante xarit ak moroom ja, diggante jëkkër ak jabar, diggante doom ak ay way juróom, te mooy malakul mawti boobu nga xam ne bu ñëwee seen ruu yi rek la soxla. mbokki jullit ñi, kenn ku nekk ne imaginer yaramam bu woyof bii tey bu fekkoonte ne dox na ba ak dég jam ci, wala mu doon toog foo xam ne si dég dafa jam wala pont nekk fa, mu toog ci kawam ban metit lay yëg. ku nekk ne imaginer loolu. wala boog nga toogoon foo xam ne si aw xal dafa nekk te yëgoo ko, imaginer metit bi nga xam ne moom ngay am. mu mel ne nag loolu lu ndaw a ndaw la ca la nga xam ne moo ñuy xaar ëllëg buñ demee ci safaan ba. mu ne kon maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mi nga xam ne moom mooy àtte te moom kenn du ko àtte. kon nag te itam bis bu nekk rek ñu ngi ñuy wax ne am na benn tukki bu ñu ngi ñuy annoncé benn tukki boo xam ne si fokk ñu dem ci, te tukki boobu mooy tukki dem barsaq. kon nag tukki boobu nañ ko waajal, te liñ koy waajale mooy ñu fexe ba yóbbu wut ab yóbbal boobu nag du dara lu dul ragal yàlla ak jub. yàlla comme ni mu ko waxee ci alquran ne ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, na ngeen ragal yàlla te na ngeen di wax ji jub. zahzahana allahu wa iyyakum an daaril bawaar wa ahalana wa iyyakum daaral qaraar wa hammana wa iyyakum an hutaami haza daar subhanahu huwa allahu alwahidu alqahar inna asdaqa ma nataqa bihi lisaan kalaamul maliki dayaan kullu nafsin saa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha ani nnaari wa duxila aljannata faqad faaz. barakallahu lana wa lakum fi dikri alhakim wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. alhamdulillahi alladi la yusafu xayruhu bilkamali wala biljamali wala biljalali waljamal. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ba'athahu lilalamina liyudhhira fadlahu wa adlah shahadata man lam yansa shahadata alqabliya fa kana min jumlati alhaizina min rabbihim almaziya sallallahu alayhi wa ala itratihi tahira wa sahabati al-anjum az-zahira salatan tata'aqabu ta'aqubu ad-duhur yudimu biha alayna sitrahu mawlana an-nasir. ayuha an-nas iyyakum wa taxaaluf wa'tasimu bihablillahi wa ta'aluf wa taxaalufu ma halaka man qablakum illa bih wa bihi ya'udduna dahru bina bihi wa fil hadis la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu. qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa la fi khayri dhalika bid-dini tahaqqaqu wa subulul afiyati al-yawma la tuslak illa bil maqal wa la yazalu yukazzibuna lisanul hal fama lana illa uyunun la tubassir wa qulubun qasiyatun la tufakkir fama ashadda samama al-azan li'anna raha'ina qad khaliqat inda shaytan fattakhisuhu aduwwa kama qala jalla wa ala najana Allah wa iyyakum min kaydi wa ammana wa saa'ira al-muslimina bi khayri wa radiyallahu an as-sahabati ajma'in wa man ihtada bi hadiyi ila yawmi din. mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di moytandikuloo wuute ñi ngi leen di dénk ngeen bennoo jàpp ci téere yàlla bi, jàpp ci buumu yàlla bi te mooy téere yàlla bi. ndax kat wuute xeet yi nga xam ne moo ñu jiitu woon dara alagu leen loon lu dul wuute gu bari ci seen diine. te wuute googu nag ci la ñu saytaane di màtte ci sellam bu ñaw boobule. wuute ci diine, wuute ci pas-pas, wuute ci tariixa, wuute ci nàngam, loolu warul tax ñu nekk ay noon. waaye nañu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn diine, ñun ñëpp ñoo bokk benn xibla bu ñuy jublu bu ñuy julli, ñun ñëpp ñoo bokk benn téere bu ñuy jàng, ñoo bokk benn yàlla, ñoo bokk benn yonent. kon nag yeneen yi ñu mën a wuute war nañ ci mën a maslaa, waaye bu mu nekk ak noonu suñu diggante.
ndax loolu kat xeet yi nga xam ne moo ñu jiitu woon moo leen alagoon te yàlla mi nga wax ci alquran yonte mi nga wax ci xadis ne kenn ci yéen du dugg àjjana feek gëmul yàlla. ñu ne ko ndax buñ gëmee yàlla kese daañu dugg àjjana mu ne mun leen a gëm yàlla fekk na soppantewu leen. kon bu fekkente ne kii day noonu kee kii bañ kee nañu wóor ne suñ ngëm yàlla gi ñuy woote matul. suñ ngëm yàlla gi balaa muy mat kenn ku nekk day bëgg moroom ja lam bëggal boppam mu bëggal ko moroom ja lam yéene boppam mu yéene ko moroom ja tànk loolu amul rek nañ xam ne suñ ngëm yàlla des na. kon nag yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne yéen ñépp na ngeen ànd mooy ci buumu yàlla gi te buum googu du dara lu dul lislaam waaye du dara lu dul alxuraan ak sunna itam nee na bu leen tàqalikoo. kon booloo gi dafa nekk farata waaye tàqalikoo gi moom lu xaraam la luñ ñu aaya la. nee na itam diine ji munta nekk dëgg feek defuñu lii te mooy booloo nekk benn soppante. mu ne nag yoon yi nga xam ne moom la ñuy sóobu pour mucc yoon yooyu day dafa mel ne kenn jaaratu ci lu dul ci ay wax rek mu mel ne diine ji daal wax ji moo ëpp jëf ji. te nag suñ dee wax ne gëm nañ yàlla di ko wax ci suñuy làmmiñ dafa mel ne suñu làmmiñu xol daf ñuy wax naan ne waxu leen dëgg kat suñu làmmiñu xol daf ñuy weddi parce que la nga xam ne moom lañ waroon a fas ci suñu xol yi bokkul ak li ñuy wax ci làmmiñ yi. kon bu làmmiñ bi waxee ne gëm na yàlla làmmiñ bu xol bi daf ko naan waxoo dëgg de donte lee nag du lu ñuy dégg. mu ne ñun day deseetuñ lu dul ay bët yu xoole rek waaye bët yi gisatuñ ñoo ngi xoole waaye gisuñu. am nañ xol yoo xam ne si dafa wow koŋ itam xol yoo xam ne si du xalaat ci yàlla. mu ne suñu nopp itam dafa tëx suñu bët yi itam gisatul yàlla waaye loolu lépp lan moo ko taxal àdduna rek moo ko taxal moo tax itam gisatuñ yàlla ñu topp àdduna bii rek te àdduna bi lu néew a néew la ci àllaaxira boo ko comparé xéwal ya fa nekk. mu ne saytaane nag mooy dugal loolu ci suñuy xel mooy dugal loolu ci suñu bopp te saytaane moomu dañ ko war a woon jàppee ab noonu comme ni ko yàlla subhaanahu wa taala waxe kon ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci ay pexeem yàlla sàmm ñu yàlla matal yiwam ci mboolem jullit yi yàlla gërëm saxaaba yi. allahumma umma bi salaahi wa tawfiqi raaya al muslimin wa ru'aatahum wa umaraahum wa wulaatahum wa xukaamahum wa qudaatahum wa ulamaahum wa hudaatahum wa kathir ansaarahum warham xawzatahum wa a'li manaarahum wa ammin subulahum wa arqis as'aarahum. allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa anil shafaa'ata man salla alayhi. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa anir fi lqiyaami wajha man asna alayhi. baarakallahu lana wa lakum fi lqur'ani alazim wa nafa'na wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin yaghfirullahu lana wa lakum. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت صلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم حمدا يليق بجلاله وعظمته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. نحن هنا في جمهورية السنغال في إقليم لوغا وفي قرية نجانكو دنيان. نفتتح اليوم بتوفيق الله جل في العلا مشروع مسجد مجموعة الخير الكويتية المشروع الشهري 39 وذلك بالتعاون مع مجموعة الخير الكويتية بواسطة الأخ عظم الشمري حفظه الله. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل من المحسنين وأن يجزل المثوبة والجزاء لهم وأن يجعل الجنة منزلهم وأن يجعل كل ما يقدمونه في ميزان حسناتهم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di sant suñu borom subhanahu wa taala ci ñëw gu ñu ñëwoon ci dëkk bii nii ci benn jamono ay weer ci ginnaaw ñu taxawoon fii amoon yéene yi taxawal fi lii ba yàlla def tey ñu taxawaat fii àndaat ak yéen julli ci béréb boobu nga xamante ni moom lañ mébatoon lii taxaw fa. ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di feddali suñu nangu gi ñuy nangu nekk ay jaami borom bi subhanahu wa taala ndax nit ki dafa amul benn cër bu gën a rëy ci yàlla naka mu nangoo nekkub jaam ndax nekkub jaam moom la yàlla soxla ci ñun te ki gën ci ñi yàlla mës a bind muy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama yi nga xamante ni moo gën a kawe ci moom yépp yàlla bu koy tudd da koy tudd dàkkantele ko ab jaam
li ci gën a rëy ci maqaama yooyu mooy keroog bi muy jóge Makka di dem Jérusalem jóge Jérusalem war a dem tukki boobu nga xamante ni moo gën a gudd ci tukki yi jóge ci kaw suuf war a dem ci kaw asamaan fekk ji boromam subhanahu wa taala yàlla di wax naan subhana allazi asra bi abdihi laylan kon bi muy wax waxul subhana allazi asra bi muhammadin waxul subhana allazi asra bi rasuli waaye dafa wax ni subhana allazi asra bi abdihi kon lan la lool di firndeel li muy firnde mooy boo jógee woon ci kaw suuf dem ba bëtt juróom-ñaari asamaan fekki sa borom mënoo faa nekk lenn lu dul ab jaam kon kooku nga xamante ni moom moo gën ci kaw suuf mu koy jox benn mission bu rëy waaye di ko jox itam benn ndam lu rëy waaye di ko jox itam benn teraanga bu rëy te mooy mu fekki si ko mu war a am lu mu jëflanteek moom ba mu àggee ci moom dani ko sama jaam bi pour ñu xam ni yàlla amul lenn loo mën a rëy rëyloo ci kawam lenn loo mën a rëyloo ci kanamam lu dul nga nekkub jaam kon loolu kenn ku nekk ci ñun daf ko war di feddali ginnaaw boo nangoo nekk jaamu borom bi subhanahu wa taala nga nangoo feddali sa topp ci yoonu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte nag yàlla moom ñépp moo bind ñépp waaye dafa tànn kenn wóolu ko ci ñun yónni ko ci ñun kon kooku mu tànn def ko al mustafa def ko al muxtaar def ko al muntaqa kooku faw ñu nangoo jébbal suñu bopp yàlla waaye nangoo topp ci aw yoonam moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yoon woowu kat moom la yàlla soxla nag moom la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittabaani waxal yow muhammad sa gaañi ni leen sama yoon waa ngi nii kat man muhammad dem moom laa topp ak képp ku ànd ak man kon képp ku toppul ca yoon woowale àndoog yonent bi kon li nga xamante ni moom mooy dal xelu nit ki mooy mu nangu ne moom kat topp na ci yoonu yonent boobale mbokki jullit yi yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa tànn ci suufam si donte lee lépp moo ko moom lu ci nekk mu nangu nit ñi askanale ko seen bopp ñu naan kër diw yëfi diw nangami diw waaye ba ñëwee ba ci jàkka ya moo xam mu rëy moo xam mu tuuti yàlla askanale ko boppam wa anna al masajida lillah jàkka yi moom kër yàlla jàkka yi moom yàllaa ko moom jàkka yi yàllaa ko moom lan lay tekki ndax da nga faa bëgg a yëge ni yow yàlla moomu la yow yàlla moomul la nga moom aha kay lépp yàllaa ko moom waaye dafa ber jàkka yooyu ne moom moo ko moom pour bés buñ fa duggee lépp lu keneen moom ñu bàyyee ko ko te des faak borom jàkka ji mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla moom manoon ni lépp maa ko moom te noonu la ko waxee itam lépp moom moo ko moom walillahi mulku samawati wal ard lu nekk ci kaw suuf moomeel gu nekk ci kaw suuf ak kaw asamaan yàllaay borom kon lu tax mu seppi ci këram yii nga xamante ni mooy jàkka yi ni moom moo ko moom pour ñu gën kaa jox yitte ñu gën kaa jox ngëneel mbokki jullit yi jàkka yii mooy fi ñuy wootee bu waxtu jotee ngir ñu ñëw fii jox yàlla lim ñu sant ci julli saa buñ ko xasee taxawal nag ñu noddu ñu dégg noddu ga dégg hayya ala salaa dégg hayya ala falaa fu waay manti nekk amatoo ngant lu dul nga wuy ji dafa am genn silmaxa gu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi man de dama dëkk fu xaw a soreeg jàkka ji te itim dama silmaxa te awma ku ma wommat te yoon wi am nay taxas am nay yoo nga xamante ni dañuy raam ak a batu ndax man na maa jullee sama kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw mu dem wàññeeku dem ba xaw a sori tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni adriku dabal leen ma ko ngeen wool ma ko ñu dab ko mu ñëw mu ni ko hal tasma'u nidaa hal tasma'u hayya ala salaa hayya ala falaa ndax buñ nee hayya ala salaa hayya ala falaa da nga ko dégg mu ni ko waaw mu ni ko laa ajidu laka ruxsatan amalu ma la ngànt kooku ab silmaxa la de amul ku ko wommat ak na Médine meloon nga xamante ni ay taxas ak ay yuy raam ak yuy dox ak yuy batoog yeneen ak yeneen yu mën a lor nit te taxul yonent bi utal ko ngànt kon yow miy dégg noddu gi amatoo ngàntal ni man mënumaa julli ji
te loolu jéem a utal sa bopp ngant bokk na ci meloy naafiq yi saxaaba yi dañ daan wax naan ñun de buñ daan sikki sàkka ci nit ki ak naafiqam dañ koy xaar waxtu julli buñ ko gisee rek ñu ni kii du naafiq waaye buñ ko gisul ñu ñaaw njort ci moom ne am naafiq la kon ñàkk julli ji fa ñuy wootee julli ya loolu màndarga la ci màndargay naafiq mbokk jullit yi ci li nga xamante ni moom la ñuy jeexale mooy ñu sant waa dëkk bi sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw woon liggéey bi waaye di ci sant suñ mbokk mi nga xamante ni mooy Xaadim Ñaan damay joxe rek ay seede yu gàtt mooy Xaadim Ñaan mii ci dëkk bi la dëkk tey mooy suñ ñaareelu yoon bu ñu gisee waaye nag donte lee ñi ngi doon déggante toujours mën naa ni bis bu set du ñàkk ñu déggante ndax bokk nañ foo nga xamante ni bis bu set ñu déggante fa waaye tey moo ma xamal dëkk bii nii moo fexe ba ma ñëw fi waaye tim ci ay loxaam la yàlla jaarale lii kon moom bu yàlla fayee ñu génnee seenub xaalis def ci yoolub ko tabax jàkka moom yàlla dina ko fay même yool boobale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu ngeen amee ku ngeen di ñee da ngeen di ñee ku mokkal alquran wala ngeen ñee koo nga xamante ni amul dara lu mu defee xëy na lu nit ñi gis ci yoonu yàlla waaye mu naan man de su ma amoon nangam dinaa def nangam su ma amoon lii ci alal dinaa def lu baax lii ci yoonu yàlla kon ki am yéene jooju yàlla yonent bi nee na bu ngeen di ñee leen ko ndax yéene fay na jëf am na ñoo nga xamante ni seeni jëf mën nañoo jëf ba pare te yàlla du ko nangu waaye yéene moom dafa am loo nga xamante ni bu ñu xasee wax yéene rek mooy njistal génn na ci jëf nag moom njistal mën na cee dugg waaye yéene njistal du ci mas a dugg mooy man de am naa yéene tabax jàkka ji waaye nag yoruma lu ma ko tabaxee yàlla bindal la yoolu ku tabax jàkka kon moom yàlla na ko yàlla boole ci ñooñu le di sant Abdou mi nga xamante ni moom la ma boolee loon keroog bi ma ko xamalee ni ko kat amal naa la ab projet boo nga xamante ni dinañ la fa tabaxal jàkka ca njang ko de ñaan Abdou mii la ma booleel te boobu ba léegi ñi ngi déggante te musuma cee am lenn loo nga xamante ni lu ma naqari la liggéey bi liggéey nañ ko ba mu agsi fii tey jii bañ toog fi te amuñu lenn loo nga xamante ni luñ ci naqari la ma ciy sant maçon bi nga xamante ni moom moo yoroon liggéey bi moom it nekkoon jàmbaar te def ci kem kattanam ba liggéey bi tey ñu gis ko ci anam bi nga xamante ni noonu la mel waaye bu loolu lépp jàllee du ma fàtte ñi nga xamante ni ñoo fexe ba jàkka ji taaroo nii ndaxte nag tabax naa fi ay jàkka yu dul jeex ci dëkk yu dul jeex ci Sénégal waaye nag ju rafete nii moom gisaguma ko ci yi nga xamante ni moom laa tabax ju rafete nii lu tax ma wax ju rafete nii mooy ñoom waa dëkk bi wala ñoom ci doomi dëkk bi am na ci ñoo nga xamante ni def nañ seen kem kattan ba jàkka ji taaroo nii kon ñoom participer nañ ci liggéey boo nga xamante ni liggéeyu bi yàlla la te yonent bi dafa waxoon ni man bana lillahi masjidan walaw ka mifhasi tayr bana allahu lahu baytan fil janna ku tabax jàkka bi mu koy wax waxul jàkka maanaam ñun ñoo am habitude jàkka waaye ku tabaxal yàlla kër lu toll ni fu am picc mënoon a tàgg nen fa ba tojtal fa ay nenam lu toll noona yàlla dina la tabaxal kër ci aljanna kon ñi def lu taaru lii ñi ngi ñaan yàlla mu tabaxal leen ay kër ca àjjana bañ a tas seen yaakaar bañ a naax saayal seen jëf ju rafet kon maa ngi sant ñëpp di jéggalu ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko def ñoo tam ñu am barke fu ñu mënti nekk wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu
alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. ñi ngi sant yàlla bu baax di leen nuyu di sant suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal gi mu ñu defal te mooy xéewalu jàkka ji jiital ci cant gi ak nuyoo bi suñu wayjur yi nga xam ne si ñoo nekk ñii suñu kanam di bàyyi Maodo ñaana di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu gën a guddal aw fanam waaye yokk ak wéram ak rakkam ji Baye Mor ak sunu ak seeni doom buñ ko waxee buñ ci jiitalee xàddam rek ñëpp dañuy daal duggaale ak gan ñi nga xam ne si ñoo jógee ci tund bi ñëw ñoo ngi leen di tatagal ci bis bu tedd bi ak bis bu màgg bi ak ci barab bu tedd bi. waaye gannaaw loolu xam naa suñuy kàddu du ci gudd ñun faaw ustaas mi jël kàddu sant waa dëkk bi waaye sant ñi nga xam ne si ñooy gan ñi ñëw ak autorité yi nga xam ne si ñoo teew ci bis bii suñuy cant dañ koy gannaaw buñ ko jooyalee suñu borom subhanahu wa taala faaw dañuy sant suñu mbokk mii di Abou Idriss Gora ni mu ko waxee wallahi alazim ku baax a ngi comme ni mu ko waxee ñaari yoon lañ gisee te itam liñ waxante ci li ñuy wax PV ci WhatsApp bëriwut waaye ci liñ gise lépp ci barab bu mel nii lañ gisee gisewuñ ci marché gisewuñ ci leneen xew-xew waaye ci jàkka lañ gisee yiñ gisee yépp ci jàkkale te su mel nii la doon taxawee kon nag xëy na liñ naan nangam boo gis da nga ne jàppal tàng ba xëy na loolu rek la waaye lu yàlla dogaloon ne xëy na mu jaar ci suñuy kàddu waaye moom ci jëfam la jaar loolu nag li mu wax léegi yàlla daa dogal dëkk bii ñun fii la ñu juddoo te mooy suñu dëkk te moom lañ am te itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne keroog bañ ko génnee Màkka daan wax ne maa ngi génn ci dëkk boo xam ne si mooma di gënal ci dëkk yi nga xam ne génn gi neexu ko woon waaye ñu ngi ci dëkk boo xam ne si gannaaw bu Makka ak Medina jàllee de fu ñu mën a nekk ban dëkk bi bokk na ci dëkk yi ma gënal mën naa ko wax loolu moom lu may yëg lay doon lu may seedaloo sama borom la mboolem li nga xam ne si suñuy yéenee ñi ngi koy def ci suñuy xel yàlla def ko ci dëkk bi ñu fekke ko yàlla na ko yàlla mottali loolu rek laay wax ndax doo du lu ñuy mën a wax waaye bëgg nañ fi xëy na lii ab tàmbali waaye yu gën a rëy yi ndax dëkk bi kat day dëkk boo xam ne dëkkub lislaam la di dëkk bu ñu xam ci jàng ak jàngale maanaam loolu mooy mag ñi ko sosoon te muy dëkk bu yàgg nag ndax wax nañ ne ma dëkk la boo xam ne si ñetti téeméeri atam mat na ña ko sancoon ka ko sancoon dëkk bi ñu koy wax maajara ñaan dañuy wax ne maajara ajara sax la tuddoon jàng ak jàngale moo ko indiwoon fii xëy na nekkoon na ci kër koo xam ne si mbokkam la te kooko nekkoon ab buur keneen ñëwaat fa koo xam mbokkam kooko la di ab donga daara moom mu fay jàngale xëy na kooko mel na ku ko faxatal mu daal di jóg ñëw ba agsi fii ci dëkk bi samp fi ab dëkkam muy ab taal di jàng ak di jàngale moo tudd moo indi njàng kodde gi am na ñuy wax ci histoire ne taal biñ daan taal nga xam ne waa tund yu daan nañ ko séen loolu moo indi tur njàng kodde bi ak yooyu sax daanaka tax ñu jóg waaye dañoo bëgg xamal ne dëkku diina la boo xam ne diina lu fi yàgg la waaw li indi jàkka ji nag xëy na ñi ko suñ góor a waxee benn bis comme jàkka ji fi nekkoon nga xam ne ñun bañ ko fi tabax boobu ay tuut tànk lañ boobu demaguñ daara waaye ñu ngi ci école bii di jàng ci école dëkk bi fi lañ dale avant ñuy dem daara fii ci tund bi rek ci kër Saakooki Jóob boobu lañ fi doon tabax ñoo ngi koy fàttaliku kon jàkka jooju xaw naa am ab diir xawoon naa jëm sax ci li ñuy wax ak màggat ay toj ak yu ne ba benn bis suñu rakk Ismaayla ñaan gis ko xam na daal jàkka ji ni mel waris na ci jóg ci dëkk bu mel nii ba mu ko waxee ñu ne dañ koy peinturaat ak xëy na defaraat ko man booba sama xalaat ne man daal li gën mooy ñu fexee defar jeneen bu mënee am yàlla dogal sama xel ci ki njëkk a daj mooy sëñ Gora Abou Idriss ba ma ko waxee te mu am ca xol bu sedd lool ak na mu koy jaarale mu daal di mayit ba ma ko waxee booba déggante waatuñ ba mat wat weer mu daal di may bind message na ne seen talab ba kat i'timaad nañ ko ndax yaay ñëw ànd ak man dem ca dëkk ba wala daa am ko may booleel ma ne ko même man bu ma nekkoon ci dëkk bi daa am ko ma lay booleel ndax dama fa am ay kilifa yoo xam lu ñuy dox ñoo koy dox bu ma fa doon yeewoo sax daa am ko ma lay booleel ci laa jokkoo xàddam jokkoo ak Abdou Niane oustaz boole ko bi liggéey bi ak fii kon yal na yàlla fay la yiw waaye ñi nga xam ne si ñoo génnee seen weccet ba seen alal ba tabax ci barab bi itam yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla def lépp ci seen misaanu xasanaat yal na yàlla def lépp ci seen misaanu xasanaat bu ëllëgee ndax kat comme ni nga ko waxee
waa dëkk bi itam dañu leen sant ndax loolu mënoon naa am mu jógee ci xalaat bu jógee ci man ma wax leen ko ñoom it ñu ne loolu day xëy na baax na waaye nañ defar ji fi nekk rek bu boobaa itam loo ciy man waaye bu fekkee ne nag liñ naan kuy wut kuy fanaan fu mu fanaan ak kuy wut tëjal bunt bi yaakaar naa du leen boole. léegi nag kon xëy na ñoom ñi nga xam ne si ñoo yor wàllu liggéey bi muy tabax ay jàkka mënuñoo tabax projet yi yor yëpp mënuñu koo tabax seen biir kër bu ñu amee seen dëkkatim seen dëkk jëm jàkka fa mën a nekk bu fekkee jàkka jëkk bu rëy la xëy na du bari waaye nag faaw kon ñoom it loolu yi ñuy génnee di ko def ci yoonu yàlla ñu am fu ñu koy def ndab yañ koy def nag mooy dëkk yañ koy def yooyee tim di leen tatagal maanaam di leen dalal di nangu looloo tim lu jar sant la kon ñu ngi sant suñu waajur yi nga xam ne si ñooñu teeta ci loolu ndax buñ ko récité woon kat kon tim duñ ci mën dara waaye nag nangu giñ ko nangu waaye ànd kook ñun maanaam mu rëy ci ñoom lool waaye comme ni mu ko waxee ñoom it ñu keroog bi ñuy tabax jàkk ji bi xaddam waxee ne maanaam rafet yii ba ma ko doon wax sax naan ko est-ce que lii nii dana ko jar mënu ma déedéet maanaam jàkka day loo xam ne si kenn ku ne jàkk ja nekk sa dëkk daa war a dàq néeg yi waa dëkk bi di yewwoo te loolu ku ñëw ci jàkk ji da nga yëg ne jàkk ji mu dàq ci dëkk bi te li koy waral mooy kon ñoom am nañ pas-pas ne wa anna al masajida lillah comme ni yàlla ni mu ko waxee léegi yàlla moom lépp waaye da caa jegleel ak moomeelu jàkk waaw loolu nag seen xiit yi day wax ne loolu idaafatu tashrif la ak takrim maanaam da koo laaf goo xam ne maanaam teraanga la waaw nga xam ne moomam lépp waaye mu wax ne moomam jàkk kon rikk waay kon nag falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa kon wax ji lu mu gudd ay cant dong lay doon kon sëñ Gora gannaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu gën laa defal tawfiix gën laa defal kàttan ba nga projet yi nga sumb te mooy tabax ay néegu yàlla ci kaw suuf di ko def ci dëkk yi nga xam ne si yu ñu aajowoo lay doon kenn ku ne boo làmbee ci dëkk bi xolam mooy bu ko mënoon a defal boppam da koy daal di def waaye bu ñu mënee gis ku ñu ko mën a defal ba pare am ci ak tàlli ànd kook ñun kooku amuñu ak fayam kon yàlla na yàlla fay la ak ñi nga xam ne si ñoom nga àndal liggéey bi yàlla guddal sa fan defal la tawfiix di sant yàlla bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi ñi ngi sant yàlla di leen nuyuwaat lu bari di sant Oustaz Gora Mboup mi nga xam ne moom la yàlla dogal ñu sottal liggéey bi waaye mu jaare ci xaadim ñaan comme ni mu ko waxee rek xam naa diggante boobu jarul ñu ciy delluwaat parce que toogaay bi yàgg na waaye itam di sant waa dëkk bi di jiital ci waa dëkk bi itam suñu mag ñi nga xam ne daanaka lépp ñoom la ndax comme ni ko xaadim waxee rek suñ ñu yaroon ci leneen itam ñu nekk ci leneen kon duñ taxawal lii waaye bañ juddoo ci lañ leen fekk te itam ñoom ñi ngi ci ba màggat ci ñu itam dañ ci fas yéene nekk ba màggat incha allah yàlla nañ ci yàlla jàppale. waaye ñi ngi sant jiital cant waa dëkk bi xaddam ñaan bi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu mag tey nga xam ne moom la ñuy wooyee sëñ njàng nga xam ne lii ngeen di wax rafetaay bi Oustaz Gora doon wax ak lii yëpp moom la daanaka kenn fekku ko ci wala ku ko ci fekk itam moo la ci woo waaye te lépp lu muy woote itam da cay jiitu ba pare day def ba mënatul soog di woote kon daanaka lépp moom la ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na ko yàlla gën a kàttanal waaye di sant itam suñu dëkkandoo yi nga xam ne itam ñoo fi teew ci biir dëkkandoo yooyu ñu jiital ci cant gi maire de la commune monsieur Thierno Dieng nga xam ne mooy maire dëkk bi moom itam teewaayam rafetlu nañ ko lool yokk na itam taar bis bi kon ñu ngi koy sant ci teewaay boobu waaye di sant ñëpp itam buñ ko mënoon itam kenn ku fi nekk rek dañuy jaar ci sa tur sant la waaye nag ñu jéggal ñu rek xam ne xataay bi mooy waral loolu ba tax ne bu ñu santee borom dëkk bi sant nañ waa dëkk bi yëpp waaye bu ñu santee meeru dëkk bi itam sant nañ ñëpp ñi teew ci biir commune bi kon ñu jéggale ñu ko noonu rek di wax na nag procès yi nga xam ne moom lañ doon naal ci dëkk bi itam jeexagul am na boo xam ne si déyoon naa ko góor a démb ba mu ne ma danañ ci waxtaan ñoo ngi ciy waxtaan waaye dafa mel ne dañ ma déyaat léegi beneen boo xam ne si moo gën a nekk farata moom lañ gën a soxla itam donte soxla nañ boobu te mooy daaray alxuraan joo xam ne si day nekk fii daaray internat nga xam ne
suñu rakk ji ngeen déggoon muy wax léegi te yàlla jaarale mbir mi ci moom Xaadim Ñaan jàngalekat alxuraan la internat la yor ca Touba waaye buñ ko sañoon buñ ko mënee day suñu amee daara dañ koy jële ji foofa indi ko fii dëkkal ko fii kon nag suñu projet bi nga xam ne moom lañ gën a soxla mooy daara joo xam ne si day ànd ak kër ñu sampal ko fii mu dellu si fi yor xale yi continuer fi di fi jàngale loolu daal góor ñi ngi la koy diis na bokk ci say soxla monsieur le maire yow itam dégg nga loolu na bokk ci seeni soxla loolu daal tey bu fekkente ne njàng am na soxla soo xam ne si soxla su tar la bu ñu ne woon daal lan ngeen gën a soxla tey dañuy wax ne daara jooju mooy li ñu gën a soxla ci àdduna kon nag ku ñu ci mën a jàppale it ñu ngi la ciy tàllal loxo koo xam ne si am na koo xam wala koo yaakaar ne boo ko waxee itam mën na ci dara itam bul xeeb sa kàddu nanga ñu ko jottalil loolu daal bokk na ci suñuy mébét ñi ngi sant ñépp nag di ñaan yàlla itam kenn ku nekk tànk ya nga jëloon bi ngay ñëw jéego bu nekk boo séq yàlla na ko yàlla def tiyaaba waaye yàlla na ci yàlla faral ay bàkkaar itam tànk yi ngeen ñëwee yi ngeen di delloo yépp yàlla na ko yàlla def tiyaaba waaye itam aajo bu fi waaye indi woon itam yàlla na ko yàlla faj képp koo xam ne si indaale woon fi jàngaro yàlla na ko yàlla faj ku fi indaale woon aajo bu la jaaxal yàlla na ko yàlla faj ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp waaw rajo Ngidi la yabal nañ mbir mi itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di jiital ci cant gi Cheikh Ndaw muy rajo Ngidi la wax nañ nag julli gi kat direct lañ ko defoon loolu nag nekk na lu am solo kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan yàlla itam rajo boobu yàlla na yàlla boole ko ci rajo yi ñiy gën a dégg ci àdduna waxuma Sénégal waaye ñi gën a dégg ci àdduna yàlla na ko ci yàlla boole yàlla na yàlla def ñu am seen télévision bopp boo xam ne si dañuy émettre comme ñëpp yàlla na yàlla kàttanal leen suñu xol sedd na lool ci jël bi ngeen ko jël waaye comme yàlla na yàlla seral seen xol noonu itam ñi ngi sant itam suñu mbokk mi nga xam ne moom itam ci suba la fi ñëwoon boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun te Oustaz Gora yebaloon ko fi def naa ci suba ba léegi mi ngi fi taxaw ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla gën a kàttanal li mer ren yàlla na asakay li muy man déwén ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa jataay bi yàgg na ñu ngi sant ñëpp rek di balwaq ñëpp di balwaq ñëpp di ñaan yàlla rek ñu te julli ko ay julli yu bëree bëri waaye itam di soññiwaat itam suñu mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk fii jumaa ji kat buñ ko dee tabax du waa njàng kese bu doon waa njàng kese bootul duñ ko mën a tabax waaye sóoraale nañ ci waa leget gi ñu dëkkal waa colom gi ñu dëkkal waa Tayba waa Paar ñi wër ñëpp daal ci jumaa ji lañ bokk kon heure bu ajjuma jotee rek képp koo xam ne si man nga ko it ñu ngi lay ñaan nga julli si fi ndax day daal di xaw a nekk sax farata ci nga julli si fii kenn amatul ngànt ne dootoo julli jumaa comme jumaa jaa ngi fi jumaa ji nag du suñu jumaa waaye jumaay tund wi la bañ nañ ko ba ci imaam yi sax jenn imaam ji Paar la dëkk jenn ji dëkk Kayib jenn jee dëkk njàng kon jàpp nañ ne du jumaay njàng jumaay tund wi la ñun ñëpp ñoo ko bokk te keneen kuñ xam ne itam mën nga taxawe mbir mi itam dañ lay jëli boole la ci ñun daal tabax lañ ci amoon tabax nañ ko ba àgg li ci des nag yéen a ko moom ñi ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah présenté dama foogoon ne Oustaz Gora moo ko indi waaye nekk suñu mbokk la am nañ benn association bu ñuy wax ñaan général famille ñaan boobule ñoo ko yebal fii mu doon leen ko jëlal ñi ci ëpp ñi ngi Touba moom nag ba mu si ñëwee ba ci suba ba léegi nag dañoo nuyowul présenté wu ma boppam moo tax xàmmee ma ko woon man jàppoon naa ne Oustaz Gora moo ko fi yebal ñoom ñi ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ñoom itam ñooy borom dëkk yi parce que ñaan boobu mooy ñaan yi cosaanoo ci dëkk bi yëpp ñoom ñoo dajaloo def benn association boobu ñoom ñoo ko yebal fii muy ñi nga xam ne ñoo nekk Baddeem ñaan Ngunjura ñaan Neexa ñaan ak ñi nekk Touba ñëpp fépp fu ñaan nekk daal te bokk ci ñaan ji association boobu ñoom ñoo ko yebal te ñun ñëpp ñoo ko bokk kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wane ne gis nañ seen teewaay di ko rafetlu bu baax a baax itam kon ñu jox Baye Mor rek mu joxe ñaan ñu génn ci biti ci xéewal yi incha allah defe naa suñu mbokk waa kay bi moom danañ ko
waaw salaamaaleykum suñ mbokk yi ña ngi taxaw ak kii nga xam ne moom lañ taxawal mooy monsieur le maire de la commune de Mbédiène muy monsieur Thierno Dieng dëkk Sine Dieng moom moo jiite li nga xam ne moom mooy commune bu Mbédiène tey nag mu def ay jéego yu rafet ñëw ci ubbite jumaa ji nga xam ne ñi ngi ko doon def ci Ndiankode Niane teew si fi muy maire bu Mbédiène tey nag tabaarkàlla teewaay bi rafet na lool ñu koy laaj moom Thierno Dieng lan moo waral teewaay bi nga xam ne nii tey teew na ko ci ubbite jumaa ji di Ndiankode Niane ak lan la mébét a def ci commune bi ak rawatina dëkk bi nga xam ne moom mooy Ndiankode Niane Thierno. auzu billaahi mina sheytaani rajiim ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jël ci nuyoo bi kilifa yi di am mbégte tey ñëw fii ci Ndiankode Niane ci jumaa ji nga xam ne ni moom lañ fi defar di ci am mbégte en tant que jullit ndax jullit moom fu mu gis lu baax ci mbokkum jullitam daf ci am mbégte di sant ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yoroon liggéey bi mel ni sëñ Xaadim Ñaan sëñ Abdou Ñaan ak sëñ Xaddam ak sëñ Góoro mi nga xam ne nii moo fi indi financement bi am nañ ci mbégte bu baax a baax dëgg yàlla lii lu rafet la di ñaan yàlla li nga xam ne nii moo tax ñu joyal ko fi ñoom ñëpp kenn ku nekk yàlla fay la ci ba ñi nga xam ne ñoo ko dégg ñëw ci jullite bi ci julli bi yàlla fay leen ci bu baax a baax a baax yàlla nag def na njàng moom dañoo bokk ci ñoom ndax ump la woon ne suñu xarit ñu gën a jege njàng lañ dëkk yaakaar naa ne bañ fi dalee ñëw yàgg na bu baax a baax waaw ñu ngi ñaan rek yàlla jàmm. Thierno ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci